أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلوات الله وسلامه على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ورضي الله تعالى عن صاحب الختم والكتم مولانا الشيخ أحمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه mbokki daara yi Serigne Babacar Sy mbokk yi ci nekk ñoo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di nuyu sunu mbokku daara al ustaaz Mouhamed Sylla sunu mbokk mu am solo la ñu sopp ko lool ndax bi xeex bi gënee metti torop sunu digganteeg wahabiyuna yi tama yoroon téléphone boo xam ne mënul photo moom moo jonguru woon téere bu ñu war a photo rek ñu photo ko ngir ñu mën a jàmmaarloog wahabiyuna yi ba tey yàlla dogal na géew bi sax nee na yaay ñi ngi sant mbokk yi nekk ci groupe bi yépp nag oustaz dafa ñaanoon ñu waxtaane lenn ci dundu maam Cheikh Ahmadu Tijaani Sy radiallahu anhu xam naa ni nag loolu moom yomb na lool waaye jafe na lool li ma bëgg a wax rek mooy dafa yomb te jafe waaw ndax su ma ci waxtaanee waxe ko na ma ko war a waxe am na ñu may dégg ñoo xam ne dañuy jàpp ne ki may wax du nit dañ naan kon kay yow Serigne Cheikh du nit pour yow te su ma ko waxeewul noonu itam dana am ñoo xam ne duñ ko xam ndax itam kéemtaan la moom Serigne Cheikh moo tax it dañuy wakkirlu ci yàlla rek di wax ne moom bu yàlla dogalee ñu mën koo gëm noonu la ndax xam naa ni ñu bari dañ ko déglu suñ ko mënul a gëm itam ñu xam ne itam noonu la waaw Serigne Cheikh di doomi Serigne Babacar Sy ak soxna Astou Kane radiyallahu anhuma di nit ku yéeme koo xam ne dundam damay jéem a tënk rek dundam pour wax ne suñuy fàttaliku Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy jàpp naa ne ñi ngi fàttaliku koo xam ne du fi jóg ñi ngi fàttaliku koo xam ne du fi jóg te liñ miinoon ci fàttaliku nag mooy di fàttaliku ku dem waaye tey bu jàmm amee bu jàmm amul waxtu wu nekk ay kàddoom wéttal la ay kàddoom ak gàgganti la ci kum mën a doon waaw moo tax li sunu borom di wax ni amma zabadu fa yadhabu jufaan wa amma ma yanfau nnaas fa yamkus fi l ard liy jariñ nit ñi moom dafay des du dem moo tax wuy ji na boroomam ñu sang ko sàng ko jullee ko comme niñ koy defale mbooleem jullit gas pax suul ko waaye taxul ñu ñàkk ko nag yooyu yëpp defal nañ ko sang nañ ko sàng nañ ko gasal nañ ko pax def nañ ko ca pax ma suul nañ pax ma mais keroog lañ ko gën a am ndax ñi nanguwul woon wilaayaam sax biñ ko defee ci bàmmeelam nangu nañ wilaayaam li ñu dal ci moom nag mooy li ñu daloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba muy wax ne inni lastu ka hayatikum ara ma la tarawn wa asma'u ma la tasma'un attati samaa'u wa xuqa laha an ta'it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax saxaaba yi ne leen man bokkuma ak yéen man duma comme yéen ndax damay gis lu ngeen dul gis di dégg lu ngeen dul dégg ba yàgg mu ne asamaan xàq na xàq
asamaan xàq na ba noppi ne wa xuqa laha an ta itta te moo yey xàq mooy tey boo toogoon ci benn bànqaas bi mel na luy bëgg a daanu jekk-jekk na xaq mel na lu nar a daanu mel na lu nar a fàq loolu mooy xàq yonent bi toog ba yàgg mu ne saxaaba yi asamaan xàq na te moo yey xàq mu ne ndax mënoo faa natt luy tolloo ko ŋàdd mooy sa tënk li boo ko ràccee diggante baaraam bu gudd ba ak baaraamu déy bi diggante boobu mooy ŋàdd moom la ñuy wax chibre ci arab mu ne mënoo natt ci asamaan luy tolloog ŋàdd lu dul ne malaaka sujjóot na fa lu dul malaaka sujjóotal na fa boroomam kon nag asamaan moo yey xàq ndax dafa diis yonent bi di ko dégg te ñim nekkaloon duñu ko dégg ba moom moo leen koy wax loolu nag moo ñu dal ci maam Cheikh ndax toog nañoo moom jataay ba jeex ñu dajewaat ci beneen jataay mun nañu sunu jataay bii paase yonent bi ñëwoon na ci sallallahu alayhi wa sallam kooku kéemtaan la mu ne sunu jataay bii paase yonent bi ñëwoon na ci mu ne te yonent bi bi mu ñëwee ci jataay bi yóbbante naa ko li ma ko yóbbante mooy wa kafa allahu almuminina alqitaal wa kafa allahu almuminina alqitaal loolu laa ko yóbbante loolu defe naa ne lu yéeme la dellu na ci ara maa laa taraw na damay gis lu ngeen dul gis ci gàmmu 2008 dafa waxtaan ba ci digg waxtaanam mu baamu ay yoon wa kafa allahu almuminina alqitaal wa kafa allahu almuminina alqitaal nañ dégluwaat kaset yi yàlla dimbali ñu dajewaat ca déwén sa ci gàmmu 2009 mu wax ne daaw yonent bi jaar na fi mu ne bi mu fi jaaree yóbbante naa ko wa kafa allahu almuminina alqitaal laa ko yóbbante nga xam ne kon waxtu wam doon waxee wa kafa allahu almuminina alqitaal ndekete waxtu woowu la yonent bi yegsi ci course bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu lenn la ci ay karaamay Serigne Cheikh Tidiane Sy radiyallahu anhu muy wax nag moom Serigne Cheikh di wax boppam ni man day yushabbihuni bil baadi kullu mushabbihin wa fi dalika tashbihi qalbiya yar'adu wa kuntu arani nashi'an mutafarridan bi axlaaqihi aw qultu lii ana ahmadu waaw nee na tëkkalekat yi ñi ngi may tëkkale ku ne nirolekat yi ñi ngi may nirole ku ne kii de kii la nuru ki ku ne ñu di ma ko niroleel mu ne waaye nirole giñ may niroleeg ñooñu nee na man sama fit sax daf ci rëcce man waaw wa fi dalika tashbihi qalbiya yar'adu ñu ne ko lu tax mu ne wa kuntu arani nashi'an mutafarridan bi axlaaqihi mu ne man damaa gis sama bopp ne damaa xëy rek yëg ne wéetoo naa jikkoy Cheikh Ahmad Tidiane Cherif yi taxoon ñuy wax cheikh yépp làmboo naa ko jikko yi ma xam ci Cheikh Ahmad Tidiane yépp yëg naa ko ci sama bopp aw qultu lii ba mujj ma wax ne ma wax sama bopp ne ana ahmadu man maay Cheikh Ahmad Tidiane kon nu ngeen may tëkkalee teg keneen nu ngeen may nuralee teg keneen ku dul sama turandoo ndax man maay moom moo tax ci sama njalbeenu wax ma wax ne su ma waxee ci Serigne Cheikh dëgg-dëgg maanaam su ma ko melalee dëgg-dëgg ni ma ko war a melale ku amulug dégg-dégg wala ku xamul mbiru nitu yàlla daf may wax ne yow Serigne Cheikh da nga koo jox maanaam du nit ci yow da nga koo def mu ëpp nit fekk defuma ko mu ëpp nit waaw kon noonu la mel moom nag muy wax ni man maa ngi juddoo ci manhaju Cheikh Ahmad At-Tijaani foofu fu mat a bàyyi xel la waxul ne dama juddu sama baay di Tijaan sama yaay di Tijaan
nit ki mën na judd baayam di tiijaan yaayam di tiijaan te du tax moom mu judd ci manhaj bi mais moom dafa ne dama judd ci manhaj bi mu ne moo tax rëccuwuma sama juddu waaw rëccuwuma sama juddu Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu daf daan wax ni bu ma sañoon duma judd yaa layta umma Umar lam talidu Umar aka neexoon yaayu Umar ba ñëw na jur Umar ndax ma bañ a judd Umar loolu mi ngi ko teg ci ragal yàllaam ak itam rek ñàkk a wóolu pexem yàlla adamul amn min makrillah ci cadre boobu la waxee mu ne yaa layta umma Umar lam talidu Umar dee ngi ci sama kanam bisu penc ngi ci sama kanam taxawma fu may mujj kon nag su ma judduwul woon yii yëpp du ma ci fekk Serigne Cheikh nag moom dafa wax ni waa te moom li mu wax daf koo teg ci sant xéewalu yàlla moo tax kenn ku ci nekk li nga wax am na teguwaay mu ne man wala qad wulidtu wali ridan bi wiladati li wiladati fi manhaji tijaani mu ne man juddu naa waaye bég naa ci sama juddu ndax dama juddu ci manhaju Cheikh Ahmad at-Tijaani ci laa juddu ba noppi ñu tudde ma Cheikh encore wali annani summitu min amrin bihi fa jazal ilahu fatan bihi sammaani ndax keroog bi Sëriñ Babacar Si woyee hal min sabilin ila salma bi yabrini tawqurti xaali ilayha kaana yabrini muadabul qalbi min ladci sababati bal naari lbicaadi ala al axshaai takwini ka anna shabxiya malquutu lmafawisi bal qad saara munadiman min bacdi takwini ca la ka cheikh feeñu ba Sëriñ Babacar Si woyee way woowu la ka cheikh feeñu ne ko feeg juróom-ñaari weer da nga am doom bu góor doom ja nang ma ko tudde moo tax Serigne Cheikh wax ne dama judd ci manhaju Cheikh ba noppi ñu tudde ma Cheikh ci ndigalu Cheikh moom moo joxe ndigal ci ñu tudde ma ko ba tax Serigne Babacar Si Serigne Cheikh juddu di liir Serigne Babacar Si di ko leew di woy Cheikh ci hal min sabilin xalifatul xayri wal muxtaari min mudarin sirru sarirati sultaanu salatini di woy Cheikh man ko commencé ca hal min sabilin ila salma bi yabrini tawqurti xaali ilayha kaana yabrini di jàng qasida ba rek cheikhu tijaani alladi shaacat tariqatuhu bayna albariyati burhaanul barahini qutbul wujudi alladi abda wilayatahu rabbi wa aadamu bayna almaai wa tiini mi ngi leewu Sëriñ Cheikh di woy turandoom naan ko doom kañ nga may fay li ma woy sa turandoo 95 Sëriñ Cheikh tànt ca Ndar wax ni bu ngeen laajee Sëriñ Babacar mu ne fay na ma ndax def naa ci moom téeméeri qasida def naa ci moom téeméeri qasida loolu nekk mbir mu am solo waaw mbir mu am solo ndax Sëriñ Babacar Si daf di boroom gis-gis waaw moo tax mu wax loolu kañ nga may fay li ma woy sa turandoo waaye li gën a doy waar waaw li gën a doy waar mooy Cheikh Ahmadu Tijaani al-Shariful Fatimi yàlla dafa dogal li mu yor ci ay kàngam ci tariqaam kenn amu ko xoolal koo xam ne buñ ne Seydil Xaaji Malik nga ne kooku sama taalibe la Cheikh rek a sañ loolu nga ne Seydil Xaaji Malik mu ne kooku sama taalibe la ci koo xam ne yegg nga ci may foo xam ne mënoon ngaa am tariqa ber sa tariqa bopp waaye mënoo am lu ëpp li Cheikh am Cheikh ne kooku sama taalibe la ñu ne Cheikh Abdoulaye Niass ca Kaolack Cheikh ne kooku sama taalibe la ñu ne ko Cheikh Ibrahima Niass mu ne kooku sama taalibe la ñu ne ko Mouhamad Khalifa Niass boroom al juyush tullaa bil murhafatil quttaa ila ibni ma yaaba axi tanattu sama soppe boobu
cheikh ne sama taalibe la. ñu ne sëriñ Babacar Si, cheikh ne kooku sama taalibe la. ñu ne sëriñ Abbas Sall, mu ne kooku sama taalibe la. ñu ne sëriñ Adi Touré, mu ne kooku sama taalibe la. ñu ne Cheikh Omar Foutiyou Tall, mu ne kooku sama taalibe la. ñu ne Alfahim Mayoro Wele, mu ne kooku sama taalibe la. ñu ne Ibrahima Rayahi, mu ne kooku sama taalibe la. ñu ne Ali Harazim Barrada nag, mu ne kooku sama taalibe la. ñu ne ko Ali Tamasini, mu ne kooku sama taalibe la. ñu ne ko Mahamdanil Ghali, mu ne kooku sama taalibe la. ñu ne ko kon kay yow ñi fi man say taalibe lañ ci lu wér. kon kay yow ñi fi man say taalibe lañ te ñooñu ay kàngam la yoo xam ne kenn mënu leen a natt ci xam-xam. am ku génn ci biir ñooñu yëkkati loxoom ñépp di ko séen mu def qasida ci Cheikh Ahmadu Tidiane Cherif ne way naa sama turandoo, way naa cheikh, wayu ko kenn mësula way te kenn dootu ko way te ñii ma fi lim ñépp tudd leen di taalibe cheikh te way nañ cheikh. moom mu yëkkati loxoom ne way naa sama turandoo, wayu ko kenn mësula way naa ko wayu day na ñey kenn mësu ko way te kenn dootu ko way. muy wax bu garaaw bu doy waar. ñu ne way wa mooy wan, ñu ne mooy fa ilayka yabna Muhammadin naadaani chiyamun tuxaqiqu jawhara al insaani. ndaxte way wi du wayu tagg kese waaye wayu tagg la woo xam ne dafa làmboo xam-xam. muy fa ilayka yabna Muhammadin naadaani chiyamun tuxaqiqu jawhara al insaani fa rakibtu naxwaka zahra kulli ajibatin min xikmatin wa malihatil awzaani. di ko way ba bay nettali keroog cheikh bi mu wàccee barzax naka la demee woon. xoorun ayn yi ubbi fenêtre yi aljanna yi sëpp di xool cheikh wàccug barzaxam mu naan wal xuuru min bayni nawafidi fi lxima mutafarrijatun fiika kalwildaani wa alayka burdun qad kasaaka muhammadun fi lmawqifayni bihi wa fi lilaani wa bi wajhika alsaafi bi wasfin baahirin ummulkitaabi bi xattiha nnuuraani yaa sayidi yaa sayidi yaa sayidi man lii bi mithlika mut'ata al ajfaani yaa sayidi yaa sayidi yaa sayidi man lii bi mithlika lil fuaadi al aani yaa sayidi yaa sayidi yaa sayidi jaazaaka rabbuka an bani al awtaani summa alsalaatu ala annabiyi wa alihi min rabbihi fi rabbihi alxannaani maa qaala ahmadu littijaani munshidan fa ilayka yabna muhammadin naadaani. te bi muy way loolu ma nga ñu téyee ca kaso ba ñu defe ne tëj nañ ko ndeke turandoom la amal rendez-vous. il faut mu dem kaso, il faut mu nekk xalwa, il faut mu wéet mu bind ci turandoom xasida bu toll nii ba mu génnee na way naa ko way wu day na ñay kenn mësu ko way te kenn dootu ko way. ngeen baal ma na waaye lii moo xew. ànd ak loolu yëpp mu wax ni moom Serigne Cheikh ne man bi may gane ji sama turandoo bi ma koy gane ji booba juróom-ñaari weer la am ci àdduna. def naa loolu yéeme na waaye am na leneen lu ko gën a yéeme ndax nee na ba may miin leeru Serigne Babacar booba nekk gu ma liir ci biiru asukan. waaw ba may miin leeru Serigne Babacar booba nekk gu ma liir ci biiru asukan. wala qad aliftu hudal xalifati qabla kawni janinan bi nuuril xaybi. bi muy xale nag ci la ko nijaayam laaj ca Kawlax pour ñu indil ko muy jooy rek moom Serigne Cheikh muy jooy rek ñu bëgg koo wutal garab ak saafaraak nijaayam ne bu ko kenn wutal benn garab bu ko kenn wutal benn saafara présence su turandoom moo diis ci moom.
seetal loolu moo tax muy wax ni turandoom sopp na ko cofeel goo xam ne moom kenn mënu koo tee naan ci naanuwaayu cheikh waaw ndax nee na def na ma ni ñuy def caat xam ngeen caat ak way juram ni mu koy def léeg-léeg sax caat tooñ way juru jàppale ko waxin la mu ne laa xassati am mawridayhi taduudu nii awlal jarimatu taqtadi xusraani kenn mënumaa tee naan ci déggu cheikh waaw mu am ak turandoom nag relation boo xam ne mu am ak turandoom relation bu am solo ba léeg-léeg sax turandoom daan ko xibaar ay mbir yu tumuranke yu yéeme waaw ay mbir yu tumuranke yu yéeme moo tax bokk na ci mbir yooyu 96 ca foire ba la njëkk a wax ne sama turandoo wax na ma kañ lay génn àdduna waaye nee na ma du mat téeméer nee na ma du mat téeméer mu ne téeméeri at lu ko nit di doyee waaye bi ñu ñëwee ba 2004 mu wax ni sama turandoo lu ne la may wax na ma ba wax ma at mi may génn àdduna defe naa loolu jaxasoo mënu koo weesu jaxasoo na ak turandoom ba yegg foo xam ne lu ne la ko turandoom di xamal moo tax nit la ku doy waar nit la ku yéeme bu dee ci wàllu xam-xam nag ak wàllu way ba tey daf cee nekk ku yéeme ci wàllu way am na lu ma ci jot a junj fa ilayka moom mbirum boppam la jàpp ma ne sax moom Serigne Cheikh manaat na maanaam doon na manaata def xasida bu mel ne fa ilayka yabna Muhammadin naadaani benn xasida la woon ci dundam def na ko jeex na mësul def bu mel noonu laata mu koy def ba mu ko defee ba noppi defaatul bu ni mel waaye yàlla mayoon na ko mu man irtijaal nga xam ne buy way mën na jekk-jekk sotteeku noonu di way waaye du fa nekk di peese di natt wazn baada wazn bahr baada bahr comme ni mu koy waxee waaye nee na waykat piir da lay dikkal rek nga sotti ko ci kayit mu jeex moo tax bañ ko ne yow doo shaacir ca la wax ne qad xathani man xathani bi nizaami gadawtu murtajilan xalifa garaami di ko wax bay wax ne rumxul qawaafi laana indi matnuhu laa ashtaki laxnan fi silki nizaami rumxul qawaafi laana indi matnuhu laa ashtaki laxnan bi silki nizaami waaw kon defe naa ni loolu seede la ci wayam bu dee ci xam-xamam itam Sëriñ Mansour si borom daara ji radiallahu anhu daf daan wax ni lépp lu ñuy laaj tam nekk ci téere rek nañ ma ko laaj waaye nee na bu weesoo téere yi nag nañ ko laaj sama waa ji pour wan la ni demoon na ba yegg ci xam-xam foo xam ne téere tënku ko ndax ku raw bindkatu téere yi téere tënku la moo tax ba muy jokkalanteeg Muhammad Al seen wayya te fekk Muhammad Al jàngal na Serigne Cheikh waaye Serigne Cheikh dafa nekkoon xale boo xam ne dafa teel a dabe nga xam ne dafa demoon ba ñi ko doon jàngal muy mën a roofanteeg ñoom galgal di duggoon ci masala yi di leen créer problème waaw dafa demoon ba maanaam dafa teel a ubbeeku ci xam-xam waaw dafa teel a ubbeeku ci xam-xam mu mujj rek mook Muhammad Al ñuy defante ay xasida yoo xam ne yu ñagas la yu doy waar ba Sëriñ Babacar xëy tere leen ko nag waaw demoon na sax ba naar bi di ko tooñ naan ko wuy man xanaa du Tijaan ibnil Xalifa man lekk naa aqiqatahu fi salifi zamani di wax ne Sëriñ Cheikhum bërki démb mii nga xam ne bërki démb rek lekk naa ci laaxi ngénteem tam tontu ko ca wuy man ja ca des
waaye ba sëriñ Babacar si waxee ni bàyyi leen loolu maanaam sànnente ay bayit yu xat yooyu ngeen doon defante bàyyi leen ko ca la naar bi wëlbati kayit di rek tagg sëriñ Cheikh nag wax la nga xam ne mooy dëgg wax ne in rumta nadban shaa'iran mutawaadi'an talqa aljabini samayda an mifdala alayka bi cheikh tijaani innahu jamaa almasaila la yaruddu su'ala loolu mooy lan nee na in rumta nadban booy wër ab sang boo xam ne nekk na sang waaye shaa'ir la encore waykat bu man li muy def la shaa'ir la in rumta nadban shaa'iran mutawaadi'an ba noppi torox lu wàccee boppam xam lu ne ba noppi wàccee boppam talqal jabini nga xam ne boo janoo kanam nga da ngay xam ne kanamu salaatul fatih la dafay leer kanamu borom salaatul fatih day leer talqal jabini ba noppi nekk samay daan di sangu-sang yi mifdala nga xam ne côté boo ko làmb rek mu am gëneel côté boo ko làmb rek fekk moom ku gën lay doon nee na booy wër ku mel noonu alayka bi cheikh tijaani maa ngi lay dénk nga jàpp ci cheikh tijaani yi mii ndax moom innahu jamaa al masaila la yaruddu su'ala moom dafa dajal masala yi ba amul loo koy laaj te du ko tontu moo tax dañ ko masa laaj ne ko lu tax yow luñ la laaj rek nga daal di koy mën a tontu ci sansi mu ne dafa fekk ma laajoon ko sama bopp ba noppi ndax afnaytu asbaab alxayaati dirasatan wa balawtu kulla wasaili al irfani wa qad intaha kullun li xallin waxidin min an utalibahu bi kulli amaani kon nag qutbi abal abbaasi yabna muhammadin ya akrama al afraadi wal acyaani misli bi mislika namlatun qad xatabat nafsa bni daawudin bi gayri lisaani kon kay fa ajib bi lutfika laa bi ayni tahatturi inna tahattura aadatu sakraani moo tax moom fu mu doon tànqe ku fa dul tànqe moo la raw waaw te itam ay baag yu mag la doon tànqe waaw ay baag yu mag yu doy sëkk yu mën a màndal moom la doon tànqe ca tànkukaay bu mag ba yal na yàlla fay ko yiw yal na yàlla defal ko leer defal ko njëggal defal ko yërmande yokkal ko waaw ba tey mu doon koo xam ni ndeysaan est-ce que dafa amoon relation ak mag ñi nekkoon ak Seydil Hadji Malick mag ñi nekkoon ak Serigne Babacar Sy moom fekkantewul ak Seydil Hadji Malick ci jamono waaye bari na ku fekke jamono Seydil Hadji Malick Serigne Cheikh mën na laa jàngal Seydil Hadji Malick moo tax lim bind ci Maodo gis mbind mu mel noonu yombul waaw te mi ngi ko jàngee rek ci diggante Serigne Alioune Guèye Serigne Babacar Sy Alaaji Abdoul Aziz Dabakh Serigne Saybatu Fall Alaaji Moussa Niang waaw moo tax Serigne Alioune Guèye tàggu ko tàggoom bu yéeme ba laata muy wuyu ji boroomam ne ko Cheikh Tidiane man bi may ndaw yàlla dafa dogaloon sama xel naqari woon lool sama baay doon ma jàngal te lu ma jàngal ci suba bu ngoonee ma fàtte ko nee na moo am lu ko metti lool ba yit ma Serigne Babacar yit ma Seydil Hadji Malick waaye nee na ba ma indee ci Seydil Hadji Malick nee na lu ma jàngal xam naa ko lum taalif maa ko bind lu ma bind mokkal naa ko nee na waaye ma boole ko xel mu rëy moo xam ne mën na maa tukkal àdduna waaye nee na sa bàyyi Serigne Babacar Sy téye ma ba rëccu ma waaye ak loolu yépp nag maa ngi bàkkaar goo xam ne ni ma ragale ayu nit waaye nee na yow Serigne Cheikh nga téye ma di ma former ba fi mu toll nii ñeme na maa fekk gaynde toog ma ruux ko ñeme na maa fekk gaynde toog ma ruux ko kon nag defal ñaan Serigne Cheikh na ndeke daf ma doon tàggu góor gi ma ngay njare ñëw ne Serigne Cheikh sama ñett yi ban ak ban mu nekk sama bët bii ma teg ko ci Seydil Hadji Malick teggiwu ma ko ba Seydil Hadji Malick wuyu ji boroomam ma teg ko ci Serigne Babacar teggiwu ma ko ba mu wuyu ji boroomam
ma teg la ko te fasuma ko yéene teggi kon nag defal ñaan mu ne ndeke moom it da doon tàggoo mu ne amul kenn ci ñoom ku ñemee dem ci sama turandoo te tàgguwuloo ma loolu pour wan la cër bi mu amoon ci Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiallahu taala anhu cër bu rëy la ci amoon di woon nit ku dëddu àdduna nag nit ku mën a muñ nit koo xam ne day participer ci wàllu société maanaam gëmul woon nekk doomu sëriñ moo tax muy wax ni doomu sëriñ ngi toog bu bëggul taalibe maanaam mooy boo xam ne soxlawula ami taalibe waaw mu ne ko dama koy wax shukran lillahi azza wa jalla waaw doomu sëriñ ngi toog bu bëggul taalibe mu ne moo tax ku xër ci man dee nga waxin la ku xër ci man dee nga yow kii rek nga sopp fukki at a ngi nii gisoo ko sa cofeel di gën a yokk mu ne loolu ca yàlla la jóge waaw kon loolu ca yàlla la jóge moo tax ci yitte yooyu mu doon def wàllu liggéey daf ko ñeme woon ba nga xam ni am na sax ñu ko daan mere am na góor gu ko daan jàngal alquran goo xam ne mere woon na ko ci ñu daan ko wax sëriñ Mamadou biñ ko laajee yow loo jot a Cheikh Tidiane mu ne moom dafa waroon toog fi baayam toog ñu wër ko sëriñ Cheikh ne kooku màkkay may sa tend la toog ñu wër ma pour lan moom gëmul woon toog ñu wër ko di wute àddiya di ko indi li mu gëmoon mooy dem liggéeyi dem ñaqi dem daan dooleem dundale moom loolu la gëmoon moo tax jula na ci gerte jënd gerte jaayaat te xalifa cheikh la kat waaw xalifa cheikh kay moo war a def noonu parce que loolu la wax ci xasidaam bi sax umanaa u nahjika fi taaddudi saayihim umanaa u hada alaalami aljismaani fa ka annahum fi aldikri wal adabi alladi fi aldikri min malai sama arruxaani wa ka annahum waqta annashaati li ahlihim wa li qawmihim bi wazifati sultaani nee na cheikh ñi nga am yow boo leen fekkee ñuy zikar ñuy wazifa wala ñuy xadara wala ñuy wird da ngay yaakaar ne ñii ñooy gaañ a nekk ca almalaul aala ndax teggin ga ak dal ga ak sell ga ak teewlu ga waaye nee na boo leen fekkee ca tool ya ñuy liggéey da ngay yaakaar ne buur moo leen sant mission loolu la moo tax mu gëm liggéey juloo na ci gerte waaw ba am sax ñu doon wax naan kii ni maamam tollu moom muy nekk di julo maamam nangam ba am sax ñu ne ko nañ ko boole Serigne Babacar parce que kii daal moom dafa bëgg a wàccee darajay maamam wax dëgg yàlla nag waaw nee na waaye ma dem abbu Serigne Babacar si këram rek mu abal ma kër ga nee na ma sotti fa gerte ga nee na ñu doon wax naan dañ koy boole Serigne Babacar nee na bu ñu ataayee foofa la ñuy dem di taasim waaw kon bay na nekk na baykat waaye nekk na commerçant Sococim gii moo ko fi indi defe naa bâtiment yi nga xam ne ci ciment wu Sococim la taxawee buñ leen màbboon fii ci Sénégal dana rànq trop kon dugal na loxoom ci réew mi phosphate bi ñuy tibbe Taïba foofa moom dafa amoon tool boo xam ne Serigne Babacar Sy moo ko fa joxoon ak ñaan pour mu suul ko fa foofu mu suuloon ñaan nga fa la phosphate ba génne xam naa ne ñaan gaa barkeel waaw ñaan gaa barkeel kon wax naa ko mu nekk ku dëddu nekk ku muñ loolu moom yaakaar naa bu ma ci duggee leçon bi dafay gën a gudd ni mu dëddoo àdduna ak ni mu muñe waaw ak ni mu muñe waaw kon kooku mooy moo jàngalekat yi waaw moo formé borom daara yi neen daan naa toog ci suba ba tàkkusaan di jàngale waaw suba ba tàkkusaan di jàngale seetal loolu moo formé borom daara yi yàlla dogal nag muy nit koo xam ne dafa am principe yoo xam ne ku ko comprendre lu itam yaa ko comprendre mais dafa am nitu principe la yàlla dogal bi ñu demee ba 1988 ci la làqu bi mu làqoo rek ñu bari ñi ngi naan kooku dundatul parce que déggatuñ ko xëy na dundatul
ñii naan def na nii ñii naan dafa silmaxa ñii naan nangam nangam ba 95 muy door a génnaat waaye 95 bi muy génn ñu doon wax ne dafa sëgg dafa silmaxa moom këyit ga mu bindoon xasida ba mu génnaale mu tiim këyit ga di ko liir weddi na waxu ñene woon silmaxa na weddi na ko ci xam-xam tiim këyit ga di ko liir wala qad darastu shu'una hadi daar wa baxastu fiha an xayaalin saari fa sa'altu an maana alxaqiqati lil wara wal wahumu yaxkumu fihimu bi qaraari qasida boobu nag bu ma ko kenn firiloo ndax mënuma ko waaye xam naa ne qasida bu am solo la muy génn diggante 95 ba 2011 mu dal di làquwaat nekkaat ci ruqam nekkaat ci jaamu yàllaam ba ay atam yim fi war a def jeex ndax cheikh nee na ko woon doo fi matal téeméer te wax na ko 96 la wax ne cheikh moo ko ne doo matal téeméer ay seet waaye téeméer yi at doo ko am du ko mat mu dal di wuy ji boroomam ñu daal di koy waajal daal di koy denc fële ca njàndaxum ca Tiwaawan ba ñu ko dencee nag booba lañ ko gën a am waaw dañ ko denc ba noppi door koy gën a am ndax lam waxoon ca sëriñ Babacar rek waaw laa wa fil ajwaa'i man daa shahidu wala bokk min daa shahidu law gaaba asbahatil xayaatu qatila kon ñun laata ñuy gas suuf di ci denc sëriñ Cheikh Tidiane Sy dañoo gas suñu xol denc ka fa ba noppi door koy denc ci suuf moo tax biñ koy denc ci suuf fekk na mënatuñ koo ñàkk te dootuñu ko ñàkk ba ila yawmil qiyaamati yàlla nañu cofeelam di jariñ ba faw ba faw ba faw allahumma salli ala sayyidina muhammadin